xalif général yi nekk ci réew mii ñu ne di leen jox seen wàccuwaay ak warma yi leen sunu borom subhaanahu wa taala jox waaye di nuyu tey siyaare waa jàngu bi di nuyu président bi di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM di président Ousmane Sonko noonu la ñuy nuyoo nag waa kilifa diine kilifa aada ak waa société civile bi ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di nuyu mboolem ñi baaxoo seetaan Al Mizaniya muy Mizane TV ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay rawatina waa diaspora bi ak mboolem fu sénégalais nekk ak mboolem fu africain nekk sax di béggee Mizane bi di ko seetaan ndax Mizane bi international la dem na ba léegi Mauritaniens yi ñoo gën a bëgg Mizane bi dem ba Gambien yi ba fépp ci Europe kon ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay Sëñ Xaadim di la nuyu te di la ziyaare te nuyu DG nga xam ne moo nekk ci caméra bi ci wàllu technique bi ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare sëñ Xaadim waaleykum salaam wa rahmatullah mi ngi noonu jërëjëf Fall mbégte kontante nañu am saa su ne di jàkkaarloog yow waaye mbégte kontante nañu am saa su ne ngir bëgg nga bëgg réew mi waaye ngir waxtaan yu am solo yi ngay waxtaan ak ñun jëmee ko ci ñi nga xam ni ñooy mbokki askan wi waaye mbokki taalibe yi nga xam ni ñooy bàyyi xel waaye àdduna ñu lay bàyyi xel waxtaan yooyu dañuy sawar lool di ci ànd ak yow naka noonu résumé bi ñu fas yéenee tàmbalee tey muy la nga xam ni moo di Serigne Mame Cheikh ba mu koy alerté boobaak tey yàgg na lool muy wàllum accident yi ba boobee nga xam ni ki nga xam ni moo di actuel président assemblée nationale nekkoon ci ministère boobee di El Malick Ndiaye ba na mu fay jugee Serigne Mame Cheikh daa sax ci nanu jóg ci tali bi waaye daa sax si nanu saraxal li nga xam ni moo di sifaatu at mi ngir at mi ni mu taxawee accident yi ba tey ma ngi koy séen ñu gis accident bu ñu nemmeeku foofee ca diwaanu ko nga xam ni moo di Ngoxooj waaye sa diwaanu Ngoxooj muy accident bu metti waaye naka noonu tàkk-tàkk yi nga xam ni Serigne Mame Cheikh it doon na ko alerté foofee ca diwaanu Bel Air entreprise boobee nga xam ni moo di entreprise boo xam ni Serigne Mame Cheikh daan mu di tàkk-tàkk boo xam ni Serigne Mame Cheikh daan na ko alerté foofee ca Bel Air entreprise boobee nga xam ni moo di entreprise Bernabé waaw Bernabé di entreprise boo xam ni moom it sorewul foofee nga xam ni moo di 2STV daal di tàkk-tàkk bu metti waaye tàkk ba la ko indi daal di jaaxal ñëpp Serigne Mame Cheikh naka noonu taw mi nga xam ni Serigne Mame Cheikh waxoon na ko muy ndox mu bëri lool Serigne Mame Cheikh ñu gis ni mois de décembre taw wàccaat ndox wàccaat te loolee daanaka bu fekkee am na it bëriwul liñ koy gis wala it gëj nañ koo gis ay at yu bëri gis ñu ko fii ci diwaanu Sénégal Serigne Mame Cheikh résumé boobu Serigne Mame Cheikh waxoon ko Al Mizane bi waxoon ko taxawaayu Mizane bi nan lañ ko gisewaat li nga xam ni moo di yooyee nga xam ni Serigne Mame Cheikh Fall wax na ko. waaw kay jërëjëf sëñ Xaadim ci question boobu nañu ko faate maanaam di faral di waxee rek ci waxtu wu nekk Mizane bi di ñëw di partager doomu aadama yi tolluwaayu réew mi ba noppi tamit Mizane bi bu sañoon ñëpp dañuy am jàmm te yàgg naa wax ni lépp loo xam ne Mizane bi ñëw na ba wax ko wax ji mën na nekk lu rëy ci doomu aadama yi ba ñu sikkal sax amaana wax ji ngir diis gi mu diis si ñoom te bu nu sañoon du nu ko gis leneen dañuy gis waaye bi nu ko gisee it bañ mu dal sunu xeet bañ mu dal sunu peuple bañ mu dal benn sénégalais rawatina sax jëlale naa sénégalais yi waaye Mizane bi osé na ba monde entier bi yëpp fu mu gis jafe-jafe bu ma nee alerté ñami alerté wax leen na leen moytu leen lii ba loolu bañ leen a dal ndax ñun ñëpp kullukum min aadama wa aadama min turabin ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyeekoo te aadama ci suuf la bàyyeekoo kon ñun ñëpp benn lan ndax yàlla sunu borom moo nu bind ci benn baqan boole ñu comme ni mu ko waxee ci sootul nisaa yi waaye yàlla mu bind aadama bind soxnaam génn ci góor yu bari génn ci ay jigéen it kon ñun ñëpp benn lan kon ay ak musiba yéenewuñu ko kenn rawatina nag fi ñu yàlla boole wàcce ñu fi muy Sénégal looloo waral bu nu Mizane ba gis rek ñu daal di leen alerté alerte boobu nag comme ni ma koy faral di waxee rek nit ñi di ko faral di wax naan Mizane bi fooram muy chiffre yi nga xam ne moo tax ñu naan Mizaniya kon chiffre yooyu sëriñ bi bëgg nañ nga di ñu ci révéler bu baax ndax lu mu ñu ci révéler rek ba indil ñu ko lu ñu dox dañ ciy teg sunu bët ndax dañuy xam ni kenn mënta false chiffre du parloo kenn mënu koo wëlbati chiffre boobu nag mu yàgg a gis yàgg a bàyyi ay traces ci réew mi ndax bokk na ci chiffre bi moo gis matru boobu
mu andil leen fi mu teg ni taw dana bëri sëñ Xaadim accident yi tamit wax na li tax muy bëri ndax bu nee ndox dana bëri loolu moo waral sedd bu ne am na Sénégal fekk nañu fi mais dafa daa àgg ci sedd ci degré ñëpp sol pull vert kenn du nangoo génn koo yónni mu daw bëgg a dawaat bu dee ñun waa Ndar am na benn waxtu woo xam ne pont bi kenn kuñ fa yónni kuñ doon may ay millions doo bëgg aw ci pont bu mag ba rawatina pont bu Guet Ndar ba doo fa aw waaye sedd boobu sëñ Xaadim àggutoon ci taw déedéet kon damay dégg ñu naan Sénégal de sedd na waaye sedd bay taw déedéet du sedd baa tax muy taw waaye dafay loo xam ne at mi moo jàpp matru muy taw matru waaw te it dafa wax ni bañ na ko ba décembre bu ñu demoon ba décembre te ma gis ne taw bi dana wàcc it du tere ma ne leen taw bi day wàcc waaw loolu muy lu waxoon lu doy waar waaw loolu ñu waxoon ko ñu demaat nag ba décembre yàlla sunu borom dogal ay ndox tamit tàmbalee wàcc loolu nag boo gisee mise en bi tax muy andi ni